mbokk yi ñu ngi leen ñu ndokkee lu baax topp ngeen ñu topp seen YouTube bi di MSTK TV ñu ngi leen di ñaanal ngeen wéy di abonné di aimé vidéo yi di ko partage ak ñeneen ndax njariñ li gën a mën a yaatu. mbokk yi tey nañu dikkal leen ci discours président Ousmane Sonko intégralité discours bi nga xam ne moom la def fële ca diwaanu Fouta muy Matam nga xam ne dafa nekkoon feefu président Macky Sall ak kii di Farba Ngom. mu nekk nag discours bu am solo boo xam si kii di président parti bi di Pastef nekk tête de liste nationale parti bi di Pastef fas yéene dem ak ñoom ci élection yi. mu am fa ab discours bu am solo bu mu fa def discours bi nag bi ci ëpp solo mooy li nga xamante ne si wax na ko ci diwaanu Fouta xamal leen ne kii nga xam ne si mooy président Macky Sall kat moom ngeen daan vooteel yàgg ngeen di ko jàppale waaye nag gis ngeen ni mu leen taxawoo fii ci diwaanu Fouta infrastructure yi nga xam ne si mooy li ëpp solo ci dëkk bi daanaka demewul noonu ñi diwaanu Fouta nag di ko woote ndax lan foofu la bokk foofu la dëkk moo bokk ak ñoom aw xeet. mu xamal ñi di diwaanu Fouta xamal leen ne loolu kenn du ko wooteel nit booy wooteel nit dangaa war a xool nit ki ngay wooteel ndax mooy ki gën ci réew mi wala déet. mu xamal leen ne moom ci jëmam kii di président parti bi di Pastef di Ousmane Sonko ne ab japonais buñ ko jëlee woon fële mu ñëw ñu jox ko nationalité sénégalaise mu nekk sénégalais taxaw di jiite réew mi. mu am yaqin mu wóor ko ne kii di japonais bi kat moo fas yéenee développé Sénégal fii fukki at wala fii fukki at ak juróom am na xam-xam bu wóor nee na moom japonais boobu lay wooteel parce que li ko waral mooy développement Sénégal moo ko ñor. lii de amassement Sénégal moo ko ñor Sénégal jëm ci kanam moom rek mooy li nga xam ne si moo ko tax di xëy ak di gont mu nekk discours bu am solo. ñi diwaane Matam nag mu ne def leen a lancé défi waxal leen ne dafa bëgg mu xool ba xam ndax ñoom ñi ngi ci lañ nekkoon ba léegi wala dañoo changé seen xalaat dañoo changé seen gis-gis xool li gën ci réew mi ñuy ànd ak moom te li gën ci réew mi mooy li nga xamante ni si nii mooy li gën ci waa Fouta moo gën ci waa Matam moo gën ci bépp Sénégal fu mu mën a nekk mu nekk discours bu am solo. kan nag ñu maase déglu kii di président Ousmane Sonko discours bu am solo bi nga xam ne moom la tenir fële ca diwaanu Matam ci kanamu suñ mbokk yi nga xam ne si ñoo nekk foofu kon nag ñu maase déglu président Ousmane Sonko ci discours bu am solo boobu. asalaamaaleykum mbokki Fouta ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare tey nag dañu ci situation bi nga xam ne moom la ñuy dund ba tax ci bëccëg bi ñuy dem Ranérou demoon nañu ba jàpp ni sax dañu war a suspendre programme bi waaye dañu bëgg nit ñi jàpp rek mooy yoonu Pastef bi mu dooree ba léegi dañu wax nit ñi ñun la ñuy def bu ko kenn méngalee ak politique ci nañ ko xamee woon Sénégal la ñuy def jàpp nañ ni dañ koy boole ci jaamu yàlla mooy sonn ngir réew mi baax pour suñuy rakk suñuy doom ak suñuy sët mën fee fekk réew mu gën réew mu ñuy dund ci jamono ji kon saa suñu amee yu mel nii dañuy jàpp ni ki nekkoon ci campagne jóg dem doxi ngir gën a convaincre sénégalais yi ci pertinence projet bi moom bu ko yàlla jëlee ci anam yooyu leer na ma ni ku ko fekkoon tey fi mu tëdd boo ko laajee dala naan li ma bëgg mooy liggéey bi continuer ndax loolu moo taxoon man may sonn xam ne dina ànd ak sobriété moo tax pôle nord-est dama jàpp ni bokk na ci pôle yi gën a mobiliser bi ñu door rek léegi waaye dafa tombeek xumbaay moo tax déggu leen waxtaan bi mooy développement économique wax ci développement social culturel développement sportif développement ci fànn yépp
moo tax ñu changer façon bi ñuy defee campagne. am na ku wax léegi nag ba tudd lu xaw a daw sama yaram mooy école lëmm ñu ne benn enseignant fa nekk. loolu li muy firnde rek mooy gis ngeen état dafa am lu muy doxee ku ñëw leen gëmloo ni man fii laa bokk maa ngi yéen a bokk deret wala ñoo bokk ethnie wala ñoo bokk région kon faw ngeen woteel ma ndax maa mun a defar dëkk bi mu ngi leen di wax lu ko neex. état daf fi nekkal ñëpp du ñu mus a fal nit mu ne budget Sénégal bi yëpp maa ngi koy jël yóbbu fi ma dëkk. bu loolu amoon kon Joal tey ndax premier président de la République Joal la jóge woon. bu loolu amoon Louga dina développé lool ndax deuxième président de la République Louga la jóge woon. bu loolu amoon Kébémer dina développé trop ndax troisième président fa la jóge. bu loolu amoon Matam ak Fatick nañ développé lool ndax quatrième président fa la jóge. waaye booy xool ci Sénégal dafa mel ni dëkk yooyu sax ñoo gën a sonn. kon nañuy fàttaliku toujours que bu ñuy fal nit dañ koy fal ci programme am ci gis-gisam ci jubam ci bëgg réew mi noonu la ñuy falee parce que yi bu dajee ci moom rek bu toogee dina defar Sénégal te moo waxee Sénégal mooy Sénégal yépp sur toute la superficie du territoire national du am xàjj ak seen moo tax ñu war a bu dee ñoom toog nañu 12 ans dégg naa am na candidat boo xam ne mi ngi wër département de Matam yor fourgonnette am li ma bëgg a wax ci lu gàtt tey du bës sax sànni xeer moo tax du ma ci sori bu doon loolu am na lu ma ci wax bu ca njëkk mooy assemblée nationale duñ fa yàgg de ndax ñu war a layoog réew mi la te mënuñoo am immunité bu leen teree layoog réew mi waaye yàq nga sa carte ñaareelu yoon mooy da ngaa bàyyi ay député de qualité ndax ñi ñu leen présenté ñëpp xam ngeen ni ay député de qualité lañu parce que Pastef du leen présenté du wute qualité. kon su ngeen buggee natt kan ngeen di jox titre foncier bi mooy kenn ku ne lan lay def ñoom def nañu 12 ans la région de Matam dans ces 3 départements tey la gën a sonn ci wàllu infrastructure ci wàllu emploi des jeunes ci wàllu financement des femmes ci wàllu boo jël santé éducation lépp tey la Matam gën a sonn ñun nag dañoo ñëw ak programme daa defar ay pôle fii di pôle sud-est wala pôle nord-est nga xam ne dafa boole daanaka toute la région de Matam waaye am na Podor su jëlul département Podor yëpp ndax pôle yi dañ koy dagg pour mu ànd ak li ñuy wax réalité am na lu leen boole ci wàllu aada wala ci wàllu ñu boole leen ci benn territoire boo xam ne day am réalité économique pôle sud-est nag ñiy def te dinañu toogaat waxtaan ci d'ici quelques années di ngeen évaluer d'ici 5 ans di ngeen évaluer d'ici 10 ans ñu ngi dem horizon 2050 bu ñu paree li ñu bëgg a def fii
pôle bii dama wax barki démb dara Tambacounda waaye dama juumoon tuuti dama doon pôle bi am la progression la plus rapide c'était le pôle sud-est mais am na erreur bu ndaw bu ci amoon en réalité c'est le pôle nord-est pôle sud-est doog cee tegu pôle yi ñun dañ koy natt par rapport ak potentiel bi fa ne léegi nit ñi wax nañ ko Matam dafa am loo xam ne ñi ngi wax pétrole di wax gaz mais suñu naroon classé par ordre li ressource bu nekk mën a andi ci réew phosphate mooy doon numéro 1 gaz doon numéro 2 pétrole doon gën na war naa mën a classé wu avant ressource halieutique mooy océan bi ak jën biñ ci mën a jële réew mu nekk mu mel ni Maroc léegi am na ku ko fi wax phosphate moo ko yóbbu fi mu ne Maroc ñun ñoo tolloo woon niveau développement en 1960 tey Maroc ëpp ñu doole fuuf ba ñu classé ko ci pays à revenu intermédiaire ñun ñu continuer nekk parmi les 25 pays les plus pauvres du monde gis nga nii ñu gérer ICS bi nekk Mboro bi nekk région de Thiès noonu lañ doon gérer phosphate Maroc même société bi ñu ko jox muy société Indorama bi nga xam ne indien yi la société boobu moo yoroon les phosphates du Maroc jusqu'en 1988 ni muy liggéeyee fii la doon liggéeyee foofu waaye benn instant le roi du Maroc a dit lii mënul continuer ci la créé l'office chérifien du phosphate dem jëli benn waay boo xam ne marocain boo xam ne États-Unis la ne woon di kàngam ci wàllu finance ak wàllu gestion mu jël si ko jox teg ko fa kooku boobu ba léegi moom moo ne foofu daal di récupérer phosphate du Maroc yépp teel ko boppam daal di créer un complexe industriel nag mooy lépp lu ñuy jël ci phosphate bi nañ ko transformer foofu Maroc en engrais en acide phosphorique et ensuite en engrais moo tax tey le Maroc est le premier producteur d'engrais phosphorique loolu moo développé Maroc amul pétrole amul gaz yooyu yëpp amu ko kon wax naa ko keroog bi ñu nekkee Thiès commencé nañu réexamen contrat yi pour lépp lu jëm ci yeneen secteurs yi muy secteur minier bi de manière générale or bi dans le Kédougou fer bi dans la Falémé phosphate bi à Thiès et cetera pétrole beeg gaz bi ngeen dégg yépp commencé nañ ko xool commission bi mu nga liggéey commencé nañu réexaminer les contrats parce que ñun ñoo leen diggoon ni on va renégocier et on est en train de négocier commencé nañ ko waaye Matam dafa am avantage boo xam ne mbir mi rëccaguñu ndax joxe guñ ko joxe boo xam ne lu ñuy rëcc la exploitation bi commencé gul wala lu tuutee ci commencé ñu am ci phosphate loo xam ne quantité yi pare guñ ko évaluer jusqu'à présent li ñu naan les stocks éprouvés et validés moom pare guñ ko waaye liñ ci gisagum jàpp naa ne buñ ko gérer di ko war a gérer mooy développer Sénégal gi kon premier élément important c'est les phosphates de Matam nit ñu ñëw extraire phosphate bi au mieux des cas def ko acide phosphorique génne ko ci réew mi transformer ko bitim réew ñëwaat di ñu jaay engrais loolu jeex na Sénégal loolu jeex na bu ngeen seetee en 2022 le Sénégal a acheté pour 31 milliards d'engrais 31 milliards ci jamono boobu exporté nañu 471 milliards d'acide phosphorique xam nga ndax comprendre ngeen li ma wax c'est-à-dire da nga am loo xam ne tey mënoon nga ko def engrais lañ ci sox yëpp pour sa mbay nga def ko la ci des nga génne ko au minimum mënoon nañ di jaay 1 million 500 000 tonnes d'engrais ci biti mu andi ñu de la devise
ñu rééquilibrer suñu balance commerciale mais malheureusement on exporte le produit brut gars yi bu ñu ko boo seeni réew ñoom transformé ko foofu ñëwaat di ñu jaay engrais ñu jënd 31 milliards d'engrais daal di exporter 471 milliards d'acide phosphorique loolu lañ ne dootul am fii nag on va commencer nañu liggéey bi ñu ngi déglu partenaires yi nag am na mission yu bëri recevoir nañu le directeur général de l'office chérifien du phosphate yónni nañ fa le ministre de l'industrie yónni nañ fa yeneen mission commencé nañu liggéey bi mais li ñu bëgg mooy un hub industriel boo xam ne fii lañ koy def Matam lépp lu ñuy extraire ci phosphate bi ñu transformer ko fii en engrais rien que sur la phase rien que ci phase bi ñuy installer ak développer ce système ça va générer 10 000 emplois directs loolu bokkul ak les emplois indirects est-ce que loolu bu ñu ko defee Matam dina régler le problème des Matamois en termes d'emploi ou pas option yi fi fekkoon ñun suñ ko bàyyee mu dem mooy li xew ci phosphate tey ba moo doon xew fii mooy nit ñi dinañ ñëw fii jël suuf si te loolu tam beneen problème la ndax ñu bëri questionnement bu ñuy posé mooy dañuy ñëw nangu suñu suuf ñenn ñi posé nañu problème mu indemnisation ma dalal seen xel sous le régime du président Bassirou Diomaye Faye il n'y aura jamais une injustice boo xam ne les populations vont subir ça du am kenn koo xam ne dinañ nangu sa suuf par force mais du am kenn koo xam ne jël nañ sa suuf sans mu li nga xam ne li ñuy wax une juste et préalable indemnisation jiitu ko temps yii yónnee nañ fii le ministre des mines Birame Souleye bi mu ñëwee dem na ba foofu waxtaan ak ñoom ci lañ jël décision ne dañuy suspendre le temps d'examiner les dossiers sur leur volet social kon Matam am ngeen loo xam ne peut-être yéen sax xamu leen valeur bi mais loolu buñ ko jaarale fi ñu ko war a jaarale dootuñu toog naan toute la jeunesse matamoise ma ngay dem Ndakaaru wala ma ngay essayer génn réew les choses se transformeront ici. Deuxième filière bi nga xam ne bu am solo la muy l'agriculture potentiel bi am fii Matam dama yàgg wax ni ku bëgg a développer le Sénégal ça passera par une bonne mise en valeur du nord du pays et du sud du pays parce que capacité agricole bi am dans le nord du pays qui est la première zone agricole nit ñi dañ naan le sud mais fii liñ fi mën a def ci nord ak ci nawet moo ëpp foofu li ñu mën a def c'est-à-dire li ñu mën a bay ci ceeb fii c'est 5 fois plus que la capacité li ñu mën a bay ceeb dans le sud du pays kon su ma leen nee phosphate wax leen engrais doog a dugg ci mbay mi xam ngeen ni loolu day am cohérence parce que mbay pour nga accroître sa production ministre de l'agriculture dafa ma andil ay éléments wan ma ko tool bu ñu bay ak engrais ak tool bu ñu bayul ak engrais day mel ni du benn tool du même tool bi kon su ñu nee am nañu capacité def engrais bi fi lancer ou relancer l'agriculture les périmètres yi nekk fii Matam rek am na périmètre agricole boo xam ne tey pratiquement c'est à l'agonie noonu la amee fële ci Podor noonu la amee ci Ndioum noonu la amee sur toute la vallée du fleuve Sénégal relancer ce programme agricole là en le modernisant d'abord les petites exploitations agricoles 1 hectare wala 2 hectares jël ay tracteurs di jox kenn ku nekk yàq la moo tax fii gis nañ fi ay tracteurs yoo xam ne joxoo di ko fii waaye Mauritanie la mujj parce que ki nga ko jox mënu koo utiliser dans une petite exploitation moo tax suñu premier gouvernement ñu créer un secrétaire d'État aux coopératives agricoles te doomu Matam lañ ko dégg muy Alpha Ba di ministre dans le gouvernement li tax ñu def ko mooy il faut que les agriculteurs les producteurs ñu organiser leen là où tu amènes un parc
de 10 tracteurs de 20 tracteurs de 50 ak tracteurs mooy le modèle des unions yi ñu créé woon te yàq ko au lieu nga naan kenn ku ne dama koy jox tracteur mais dañuy parquer tracteurs yi quelque part ku soxla ñu ñëw defal la dañ la war a defal peut-être nga joxe contribution symbolique pour le carburant ñaareel bi mooy l'accès au financement et c'est pourquoi le président de la République a décidé dans son programme que dañuy def une grande banque de développement boole BNDE ak yeneen banque muy banque agricole mu yeneen banque ba ci banque de l'habitat mais mu doon benn banque bu am doole am capacité avec un capital conséquent avec des fonds propres yu taxaw pour mun a jàppale nag baykat yi parce que boo ñëwee fekk baykat bu am 1 hectare dëkk ci ab kaasam nga ne ko jox ma garantie pour ma jox la un prêt boo xam ne taux d'intérêt bi à la limite c'est un taux d'intérêt usurier kooku da nga koo bëgg a sonal moo tax lenn ci baykat yi fi mu ne nii ñi nga am ay bor yu mënul fay moo tax on va examiner tous les mécanismes de financement l'économie sociale et solidaire bokk na ci lu tax ñu def ko moom it un ministère à part entière parce que moom moo mën a toucher cette catégorie là la microfinance et même la finance islamique nga xam ne am na ay xeetu produits yoo xam ne moom moo gën a méngoo parce que xam ngeen ni finance islamique li ko wuteeg finance classique finance conventionnelle c'est le principe du partage des profits mais également des risques yooyu yëpp buñ ko boolee ba dajale ko ñëw revitaliser les périmètres agricoles jox baykat yi les financements refaire vivre et les lacs yi nekkoon fii nga xam ne loolu en dehors du fait que ndox dina am à plat ndox mi fleuve bi débordé na am na ñu bëri ñoo xam ne seeni kër wala seeni tool préoccupation particulière ñu mun koo développer nag dans le Ferlo mun koo développer am lu mu lekk lu doy te dinañu éviter conflit yi am diggante éleveur parce que jur gi bu demee amatul lu mu lekk ñoom dañuy topp àll bi léeg-léeg mu dugg ci toolu jàmbur loolu bëri na lu muy andi ay conflit au Sénégal ma profité ci nag wax ni ñi nga xam ne ndox mi lor na leen président de la République dafa joxe instruction ñu génne enveloppe bu 42 milliards pour jàppale leen am na ay yàqkat yuy wër ne ñun 8 milliards kese la ñu génne déedéet 8 milliards bi pour phase u secours bi la mooy fi ñu toll nii nit ñi nga xam ne loolu dal na leen ñu fexe ba kenn du fanaan ci biti même su dee ci école la ñuy dugg wala armée andi na ay tentes yu ñu war a nekk ñu jàppale leen ba kenn du xiif parce que ku am problème ba génn këram ñaare mënul dem liggéey ñu donc dañu fexe ba ceeb bi mat ba diwlin bi mat ba ndox mi ñu am ko ba suukar bi mat loolu mooy phase secours bi ñu nekk nii loolu mooy 8 milliards yi bu loolu weesoo nag day am phase reconstruction am na ci ñoo xam ne tey seen tool yàqu na ñi bay kaani ñii ceeb bi la ñii soble bi la ñooñu dañ ne il faut ñu jàppale leen joxaat leen jiw pour ñu relancer waaye jàppale leen tuuti ci xaalis bu ko jare pour ñu mën a reprendre seen activité ñi nga xam ne seen jur dee na ci ñu jàppale leen ñoom it ñi nga xam ne seen kër màbb na ci ñu xool bu ñu leen di appuyer pour ñu defaraat seen kër loolu mooy la deuxième phase di phase reconstruction président de la république bi mbir mi amee dafa wane ni yitteem la c'est la première fois en tout cas amoon na 1962 avec Mamadou Dia mais c'est la première fois ngeen dégg ni lu mel ni am na président bàyyi léppam ñu teg ci quelques fan mu bàyyi léppam ñëw xoolal boppam moom ci boppam loolu wane na ni c'est un président qui est proche de son peuple qui est proche des populations et qui se préoccupe de ce qui vous arrive
yooyu du lu ñuy politiquer li may wax waxuma ko en tant que Ousmane Sonko candidat parce que su ma ko defee defuma ko en tant que Ousmane Sonko président de moyens de l'État qui sont les moyens de tous les Sénégalais il faut ñu xam fan la politique yem ak fan la li ñëpp bokk yem. Est délaissé comme la majeure partie du territoire national en matière d'infrastructure. Dans la vision am na lu ñu fekk lu mel ni le désenclavement du Ferlo léegi laa jógee port boobu ñëpp xam nañ ni le Ferlo am na lu ñu fekk muy aérodrome bi nga xam ne ñu ngi ko doon tabax fële ci Ourossogui te ba léegi yeggagul ba avion yi mun a ñëw comme ni ñu bëggee mu ñëw am na lu ñu fekk muy ba léegi am na ay benn yoo xam ne ils ont un problème d'accès à l'eau potable ndox mu ñu naan. am na lu ci fekk ba léegi am na ay dëkk yoo xam ne amaguñu électrification mooy amuñu courant ñi ngi wax waxu université Matam bi waaye ñi ngi wax aussi lu jëm hôpitalu Ourossogui bi yooyu yëpp am na ñuy wër ne leen waxoon nañ leen gis nga à travers tout le Sénégal biñ ñëwee dañu ne nañu tey saytu mbir yi ba pare parce que suñu gars yi dañ leen xam nañ seen jikko xam nañ li ñu nekkee woon ma jox leen ci misaal bu gàtt rek ñaari misaal hôpital Ourossogui dañ ko dugal ci marché yi nga xam ne secret défense la depuis quand construire un hôpital relève du secret défense ci xaalisu réew mi dañ naan secret défense mooy doo topp code des marchés publics wala soo ko toppee dafa am moo tax ñu jël hôpital Ourossogui ko ci secret défense mais li gën a hôpital Ourossogui ñu ngi ko dugal justice. Depuis quand le ministère de la Justice construit des hôpitaux? kon jaadu na bu ñëwee ñu xoolaat loolu université de Matam ñett si suba maa ngi koy wax kilifa yi ma doon recevoir boo ji R+1 benn kër bu ne ñu ngi ko facturé 1,6 milliard. moo tax ñu ne woon gars yi teggi leen seen tànk ñu saytu affaire yi bu baax ba ñu commencé ne mooy wër université bi ba ndox bi dootul egsi foofu et cetera ma ne ko sëñ bi demal rek nga toog bu ñu paree dañ la woo bu ñu paree dinañ la woo kon ñiy wër fii naan leen dañuy bloquer les projets li ma leen mën a garantir fii mooy bu soobee yàlla ce qu'on va faire dans le Fouta ce qu'on va faire dans la région de Matam de 1960 à maintenant aucun régime n'aura fait le 10e de ce qu'on va faire ici loolu man maa leen jox garantie waaye en matière d'infrastructure boo nee pôle industriel nga def fii li ñu bëgg a def ci phosphate bi def fii li day ànd ak agropole bu nord-est faw rek
nga wax corridor sur les 6 corridors benn bi mi ngi war a jóge fii Matam daal di rallier jusqu'au pôle sud-est nga xam ne mooy pôle Tambacounda Kédougou mais avec une bifurcation du chemin de fer qui va rallier la Casamance dem ba Nikine ci port bi ñu fa bëgg a def loolu c'est le 4e corridor parmi les 6 corridors ñaareel bi mooy li nga xam ne bëgg nañ koo def ci wàllu yoon ak wàllu chemin de fer parce que ku bëgg a def phosphate def fi un complexe industriel il faut nga def chemin de fer bu koy yóbbu ba fi ñu ko war a génnee ci réew mi ci la partie bi nga xam ne soxlawuñ ko pour notre production lii bokkul ak li ma wax yëpp ci électrification 2029 l'instruction qui a été donnée c'est électrification à 100% de tout le territoire national par les énergies renouvelables loolu dinañ ci teg suñu bët ñun ñëpp kon mbokki Fuuta mbokki Matam gis-gis bi leer na programme bi leer na li ñu bëgg a def fii fàtte woon naa sama mbokku sàmm yi ndax ku wax fii wax sàmm xam ngeen ni filière peau cuir et lait bokk na ci filière yoo xam ne moom la ñu njëkk a pare sax document pratiquement document pare na ndax ñu ngi importer pour plus de 600 000 tonnes su ma juumul de lait chaque année au Sénégal mooy lait en poudre bii ñuy utiliser nga xam ne lu ci ëpp sax c'est du lait artificiel c'est du lait synthétique ci jamono jooju sama maam yi nekk dans le Ferlo dañuy pare yor seen meew amuñu fuñ ko stocké amuñu fuñ ko conserver meew bi dañ koy mujj tuur mu yàqu fii ci àll bi moo tax la filière viande lait et peau ku wax peau wax artisanat mooy l'une des filières les plus essentielles et les plus importantes boo xam ne dañ ko développer dans le premier exercice c'est-à-dire ci 2024 2029 bi lii lépp nag suñ ko tëralee ba pare la ñuy xaar ci yéen mooy ngeen accompagner ñu le développement ne se décrète pas un président de la République nu gis-gisam leer un chef de gouvernement nu engagement am dëgër su amul l'accompagnement du peuple mënul dem fenn jox leen ñu li ñu leen laaj et démocratie moo demee noonu il y a le temps de l'évaluation dañ leen ne 2050 waaye dans 4 ans et demi di ngeen ñu évaluer dans 4 ans et demi ñu dem élection bu dee nekkuñu ci yoon bi ñu leen wax nii vous pourrez nous sanctionner mais njëkk ngeen ñu wóolu jox ñu majorité dès le premier tour à 54%. ñu war a doxal lan moo ci tegu ngeen jox ñu assemblée nationale pour ñu mun a voter le budget qu'on veut mun a voter les lois qu'on veut mun a doxal suñu programme ba ngeen gisal seen bopp. Est-ce que le Fouta va être en reste par rapport à cette révolution qui se passe au Sénégal? bu dee ñun ñëpp d'accord nañ ni la première grande révolution fii lañ ko defee avec l'honorable Thierno Souleymane Baal révolution bii commencé Sénégal parce que révolution la de lii xew nii révolution la moo tax suñu yeneen nawle yi dama leen def nawle parce que respecté naa leen mais suñu vis-à-vis la nouvelle opposition on est passé de l'ex-Pastef à la nouvelle opposition la nouvelle opposition bu leen gisee ñuy lappi-lappi dañu xam ni parce que nag ngeen jéggal ma ci tel dafa ñu de ay nit lañu te ñàkkuñu xam-xam dañoo saay-saayoon rek waaye xam nañu ne bu ñu toogee gis premier jéego ñu teg ñu ne ñii de buñ leen bàyyee ba ñu développé ñun suñu carrière politique jeex na dootuñ ñeme taxaw fenn laaj baatu askan wi loolu tax ñuy tëb di dal mais cette révolution qui est en cours le Fouta pour ce qu'il représente dans ce Sénégal pour tous les grands hommes que le Fouta a produit pour ce Sénégal
et pour l'Afrique. Pour tous les grands combats que le Fouta a menés, le Fouta n'a pas le droit de rester en arrière de ce combat. Il n'a pas le droit, jour où il décompté, ñan ñoo porté un combat, ñan ñoo def le résultat qui a permis la transformation, waruñu ci lim ñeneen fàtte Fouta. Et c'est ça le défi qui vous est lancé. Et c'est un défi, hein. moo tax kii dafa ne 80%. Mais yéen dama leen di sas lu ëpp ñuy sas yi ci def parce que da ngeen raté premier mi-temps bi yéen a war a nag jouer deuxième mi-temps bi waa Fouta yéen a war a jouer deuxième mi-temps bi yéen a war a won le Sénégal que liñ leen bëggoon a cliché bi ñu bëgg a def ci Fouta ne Fouta dafa am ñu ko moom te teguñu ko ci dara lu dul falaa dëkk ngeen won leen ni le Fouta lenn rek moo ko intéressé mooy le développement du Fouta, le progrès du Fouta qui est le progrès du Sénégal et le développement du Sénégal. dama yàgg wax ni Sénégal ku koy defar rek man kooku laa àndal buñ ma àndiloon un japonais jox ko nationalité sénégalaise ñu ne ma japonais bi ku ko jox 10 ans Sénégal mu soppi Sénégal ma voteel ko parce que on veut le progrès, on veut le développement, on veut la justice, on veut l'équité territoriale loolu rek moo ñu intéressé kon dem leen ngeen jëli carte de membre yi carte d'électeurs yi dem leen ngeen jël carte électeur yi parce que carte électeur mooy def la différence su dee am na benn yu ko jëlul dem leen jël ko ñaareel bi bu leen jàpp ni élection législative c'est moins important que l'élection présidentielle man damay wax ni dans un pays normal assemblée nationale sax moo gën a important présidence de la république parce que moom mooy saytu bu président waree jàdd mu ne ko sëñ bi dellu si lii du ma la ko wooteel parce que baaxul ci réew mi moom mooy saytu bu gars yi defee naka sudul noonu mu taxawal commission d'enquête parlementaire wala mu taxawal haute cour de justice bu dee ay ministre ñoo def lu ñu warul def ne leen kaay leen ñëw la yokk askan wi loolu lan moo ko ëpp solo ci réew moom mooy voté budget boo xam ne moo naan santé bi lii moo ciy dem éducation bi lii moo ciy dem lii ak lii moo ciy dem kon lii ñu jëm nii dafa am solo moo tax ma ñaan leen ngeen jënd massivement parce que le taux de participation est important également c'est un indicateur dès 7 heures du matin na nit ñi fees dell ci bureau de vote 11 heures ku dugg ci bureau de vote boo xoolee li nekk ci suuf xam ni Pastef gagné na élection yi de manière très large bu ñu toogee nag ba 20 heures wax naa ni dama lancé un défi à tous les départements du Sénégal bu ñu toogee ba 20 heures dinañu woo département par département ba xam nag ban département moo gën a performer moo gën a def résultat moo ëppale score est-ce que le département de Matam le département de Kanel le département de Ranérou est-ce que vous accepterez d'être en marge de ce mouvement démb nag dama wax dara wax ko département yi ma jaar yëpp am na challenge boo xam ne les 10 premiers départements auront un prix spécial boo xam ne duma ko wax fii les 10 premiers départements génne naa ci départements yi nga xam ne depuis des années ils sont déjà acquis donc Dakar bokk ci Ziguinchor bokk ci Bignona bokk ci Oussouye bokk ci Mbacké bokk ci Saint-Louis bokk ci et cetera les autres départements à peu près am na yoo xam ne ba léegi ils ont été acquis ci élection présidentielle bi mais ñu ngi doog a egsi ñooñu la ñuy mettre en compétition et j'espère que Matam Ranérou ak Kanel vont prendre le pari très au sérieux parce que du cadeau bu ndaw de cadeau bi ñu war a jox
les 10 départements du Cameroun Nord. Kon je ne saurais terminer mon propos te remercier l'ensemble des alliés, muy les maires, muy les autorités, képp kuy kilifa di responsable politique dem ba jàpp ni gis nga ni lii moo war a yóbbu Sénégal fi ñu bëgg mu yegg nga bàyyi say te ñëw jàpp si ñu ngi lay gërëm di la remercier fii dans le département fii dans la région y en a beaucoup mënuma jaar seen tur ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant di wax nag ni donc madame nee na il faut ñu lancer un appel pour que ñi war a jóge ci yeneen réew frontalier yi di traverser di ñëw voter pour gonfler le vote pour que loolu bu mu amati ñu ngi lay gërëm bu baax a baax madame parce que ñun xam nañ ni bu doon rek entre ñun sénégalais bu yàgg la région de Matam rejoindre na le peloton depuis longtemps parce que yàgg nañ fa ñëw tournée yàgg nañ fa ñëw campagne te gëw ma ni leader politique yàgg naa feesal li ñu feesal fii tey mais nag am na lu changé ren am na lu changé ña ko doon def leneen doon yombalal mbir mi mooy ñoom ñoo yoroon pouvoir bi yoratuñ ko moo tax may wax nag ni ku dul sénégalais lii sa jàmm mooy élection bi élection Sénégal la waa Sénégal du ñu dem voté dëkku keneen bu keneen jóge dëkkam ñëw voté bi ku ñëw nag lu la ci fekk yaa ko teg sa bopp lu la ci fekk yaa ko teg sa bopp ba ñuy nekk opposition bi ñuy nekk opposition amoon nañu ay solution dama daan wax gars yi koñ bu nekk ñi dëkk ci koñ bi xamante nañu kon ku jóge feneen koo xam ne bëggoo ci koñ bi néew bëgg a voté ci koñ bi les jeunes du quartier n'ont qu'à régler le problème gis nga bi ñu ko defee Ziguinchor mu am acteur politique bu demoon Guinée Bissau daal di yeb ay kaar ñëw booy toog ba guddi samedi ci guddi ñu dem fekk leen fi ñu leen logé woon ne leen ku ci bëgg jàmm suba bul génn dem voté ji ndax soo génnee lu la ci fekk yaa ko teg sa bopp ñooñu noonu la ñu toogee bés boobu ba ngoon ñu jëlaat seen carte dem ñibbi loolu bu leen ko bàyyi ba léegi de waaye dañ ciy teg lu leer ministre de l'intérieur va prendre toutes les dispositions ñun Pastef du ñu mus a dem jëli des gens à l'étranger pour ñëw voter ñu kon du ñu accepter keneen def ko donc on prendra toutes les dispositions waaye da ngeen di fi yombal lu bëri nag parce que xam nga dans les zones frontalières c'est les mêmes familles nit mun na ñëw 2 jours avant 3 jours avant dal ci kër cousin am wala dal ci kër oncle am loo ci mën suñ ko signalé wul ni kii waru fee voter parce qu'il n'est pas sénégalais dina jafe kon nañu jël mais nag jël ay gaali gaal di traverser bésu élection bi loolu moom on prendra toutes les dispositions ba kenn du ko def et l'élection se jouera entre les Sénégalais parce que c'est une élection du Sénégal c'est pas une élection de notre pays kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant doyaluñu ci yéen waaye nag mbir mi du jeex bu soobee yàlla dinañ joxante waat rendez-vous ci fan yu néew en tant que premier ministre ci tournée yi may démarrer mu doon des tournées de travail région par région département par département asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu mbokki discours bi nag fi ko président Ousmane Sonko tëjee mooy président parti bi di Pastef mu nekk discours bu am solo ndax lan dafa fàttali ñi nga xam ne si ñooy waa Matam muy rek waa Fouta xamal leen ne waroon leen a nangooti yeneen nationalité jóge ci beneen frontière ñëw dugg ci biir Sénégal di fi voté ndax loolu nekkul loo xamante ne si ne lu jaar yoon la parce que loolu fraude la mu wax leen ne yéen seen jëmm nag yéen a ci mën a dimbali ñi nga xam ne si ñooy askan wi yéen a ci mën a dimbali Sénégalais yi parce que yéen a fa dëkk yéen a xam zone boobu naka la mel yéen a mën a xam tamit ku fi dëkk wala ku fi dëkkut parce que ku nekk xam na ne li nga xam ne si mooy zone yi nga xam ne zone frontière la
ay mbokkoo dafay nekk li nga xamante ni si nii mooy ay dencante ci wàllu soxna dafay nekk lan moo ko waral nag li nga xamante ni si nii mooy askan wi nga xam ne si bokk nañ ko mu nekk wenn askan waaye nag frontière yi moo leen xàjjale nee na nag mi ngi lancé ñi nga xam ne si ñooy yeneen nationalité daan ñëw ci Sénégal di voté mu ne na ngeen bàyyi xel ne yéen dëkkoo leen fi sagam dëkkoo leen fi toog leen seen dëkk ngeen voté foofu jël responsabilité am nag accès fii ci biir réewum Sénégal na dem fii wote nag kon nag loola ci dal na nga xam ne yaa ko yóbbee sa bopp loo ci góobe bay ba nga gàtt ko loolu nag nekk lu am solo parce que bu leen fàtte ne fii nga xam ne mooy Ziguinchor am na lu mel noonu lu fa xewoon am na ñeneen ñoo xam dañu yàpp ci ay kaar ñu jóge Guinée Bissau ñoo di voté ci Ziguinchor waaye askan bu fa dëkk mooy jeunesse ba ñoo dem ba àgg ci ñoom ne xamal leen ne dëkkoo leen fi sagam dëkkoo leen fi nag même dañ leen wutal ay carte électeur sénégalais waaye bu leen voté fii ku fi xëy nag néew da ngay voté ci lu dal na nga xam ne yaa ko teg sa bopp te loolu ba ko ñi nga xam ne si ñëw waa Pastef daan wax ñi ko waa opposition bañ ko daan wax jamono jooju ay opposant la ñu woon tey jii nag ñoom ci seen jëmm ñoo yor nguur gi ñoo yor doole ji li ko waral mooy am nañu doole ji toll na mën nañoo sécurité li ci frontières yi ba ku dëkkul ci dëkk bi mënoo ñëw di voté fii ci biir réewum Sénégal kii di premier ministre bi Sénégal wax na kii di ministre de l'intérieur muy Jean Baptiste Tine wax na ko ne ko dana jël ay dispositifs yu am solo yoo xam ne si dañ ko teg ci frontières yi képp koo xam ne si nekkoo sénégalais ngay jóge ci beneen réew ñëw di da ngay voté ci élection sénégalais nee na li ko waral mooy élection sénégalais la kon nag ku nekkul sénégalais waroo voté ci élection yooyu mu nekk na kàddu yu am solo kon nag foog naa message boobu dana jàll danañ ko jàllale ñi nga xam ne si ñooy suñ mbokk yi nga xam ne ñoo dëkk ci yeneen dëkk yi frontière ak Sénégal ñu xam ne élection yi nekkul élection yoo xam si beneen réew moo ko war a voté waaye ki ko war a voté dafa war a nekk sénégalais dafa war a am nationalité sénégalais ba noppi dëkk ci dëkk bi waaye doo xaar ba élection jot nga jéggi frontière ci ay gaal wala ay oto wala loo mën a ñëwee nga ñëw voté ci élection yoo xam si yow dépendre ci sa dëkk amoo ci benn intérêt wala amoo ci benn enjeu lan moo ko waral koppar bu ñu lay jox tax nga dugg ci risque bu toll noonu kii di premier ministre bu Sénégal nag xamal leen ne loolu kenn waru koo def mbokk yi ñu ne dig dajo beneen yoon ci beneen jàngat ak beneen waxtaan jàngeen jëf